salaamaaleykum les patriotes salaamaaleykum askanu Sénégal gi yëpp voilà tey nag xol yi neexut moo tax kàddu yi mën na bañ a neex aussi voilà di wax ni rek en tout cas sensibiliser nañu lépp luñ mën ngir jeunesse su Sénégal ñu rester ci biir Sénégal parce que la ñuy dépenser ci yoonu géej gi ci énergie ak ci lu mu mën a doon suñu ko dépenser ci suñu biir réew Sénégal day développé Sénégal day libre mu ñun mënuñu comprendre yow nga jóg di dem fa nga xamante ni ña la fa jiitu ñu ngi leen di delloosi ña la jiitu Espagne ñu ngi leen di delloosi beneen bi stop mooy yaa ngi sacrifier sa life ci benn zone boo xamante ni amaana période bii ñu nekk nii sax danger la ci nit dem maare ci géej waxuma la mu dem naan mi ngi daw ay kilomètres ngir dugg Europe c'est impossible nit war a mën a jàpp ne doomu diw dugg na wala diw dugg na Espagne rek non man dama war a dugg non déedéet bul xool loolu xoolal ni carrément ni fi nga bëgg a jaar du yoon sensibiliser nañu ba mënatuñu sensibiliser jeunesse su Sénégal jot na il est temps ça suffit doy na ngir ñu arrêté yoonu géej gi parce que lii dafa métti li xew Fass booy ñu ngi koy jooy noppee guñu li xew Bargny démb mais kañ lay jeex quoi kañ lay jeex yoonu géej gi du yoon te fii ba juin 2024 gaal bu tëmb xamal ni tëmb nga ci ay conséquences fii ba juin 2024 gaal bu tëmb nga ci ay conséquences maa la ko wax fa ngeen jëm accord bi ñu ngi koy signé pour delloosi ña fa nekk kon yow bu fekkee yaa ngi dem foo xamante ni ña la fa jiitu ñu ngi leen di delloosi mais jot na des fois nga dégg ñu naan jeunesse bi dañu leen a xabtal des fois nga dégg ni non kenn ku ci nekk na delloosi waat xelam te xam ne carrément ni la muy dund ci métit yëpp da nga koy dundandoog ay moromam te moromam yooyu ñu ngi resté ci biir réew mi toog ngir fas yéene koo rayante ba li fi nekk jóge fi kon jot na quoi ngir jeunesse bi ñu resté ñu xeex li fi nekk mu jóge fi Sénégal développé ñu jot suñu moomeel ñëpp nekk ci jàmm géej gi heure bii day yëngu neexut fii ba juin 2024 géej gi du neex bu 5 gaal tëmbee amaana 4 yëpp mën na des ci ndox mi te loolu bëgguñu Sénégal continuer di des ci ndox mi comme ay jën bu la sa kilifa bëggul nga bëgg sa bopp ñi la jiite bu ñu la bëggut respecté wuñu la tegul ñu la ci yoon mais nga xam li la war a yow nga def ko bañ a sacrifier sa bopp ci leen loo xamante ni ëllëg yaa ngi dégg dañu naan rek carrément ni ñoom ñoo jëloon yoonu géej gi ça suffit doy na il est temps jeex na arrête ku tëmb heure bii yaa pal ni yaa ngi tëmb ci ay conséquences yu yéeme te ku dugg Espagne instant bii nii dañu lay delloo si waat parce que accord bi dañu koy signé état bu Espagne immigrant yi fa nekk mënatu leen a téye état bu Espagne mënatul a téye immigrant yi fa ne da leen di delloo si waat même ña nekk Nicaragua ñu leen di delloo si waat waxuma la ak nag ñi nga xamante ni ñu ngi Espagne fii nga xamante ni daanaka crise bi sax laal na ko jot na quoi il est temps ça suffit doon lébu ak nga ñàkk bañ a doon lébu mën ndox ak ñàkk mën a ndox ci bokk yem ndox mi du heure du yoonu voyage ñi ngi jaale nag ñi ci des ñëpp seeni bokk di ñaan yàlla suñu borom suuf woyof ci seen kaw ci barkeb alxuraan di masawu seen njaboot yëpp ci barkeb alxuraan di leen masawaat baax a baax neexul quoi